waaw àllarbaay Kareem maanaam mooy àllarba yu mujj mam ci diggu gàmm mooy àllarba ji nga xam ne maanaam moo mujj maanaam ci weeru safar àllarba boobu nag dañuy wax ne maanaam mbooleem balaa bu wàcc ci adduna bi rek maanaam ci lay wàcc ay nangami junni balaa maanaam moo ciy wàcc moo tax bu dikkee bis boobu ñuy wattandiku maanaam comme ku ci tukki wala ku ci takk ab sëy wala ku ci àggale ab sëy wala ku ci daloo yére bu bees wala ku ci sanc kër ak yeneen yu bare bare ñu ko ci wattandiku moom nag borom xam maanaam wax nañ comme suñu son yi wax na ne bu dikkee nañ ci julli ñeenti rakka bu njëkk bi. di leen abonné ci chaîne bi di Yakhine TV te bës cloche bi te partager suñu vidéo soo leen di bëgg jot ci yeneen information Yakhine TV la chaîne de la certitude. nga jàng ci maanaam inaa atinaa kawsara fukki yoon ak juróom-ñaar su walla waxat juróomi yoon fàllaxe ak naas lu ci ne maanaam benn yoon nga def ko maanaam muy ñeenti rakkam soo paree am na ñaan gu mu wax ni bëgg na maam jàng ko ci ñaan gi maanaam ñetti yoon te ñaan gi yëpp boo xoolee day wane ni rek suñu borom bi nga xam ne moom moo tar kàttan suñu borom mooy xam ne maanaam moom moo nekk nit ku tedd mu ñaan suñu borom moom musul nañ ci balaa yi suñu borom moomu mooy borom gëneel mooy borom tedd nga te amul benn buur bu dul moom mu ñaan suñu borom yërëm nu ci yërëmandeem te moom mooy aji yërëme ji muy ñaan suñu borom ci daraja yi yonente bi rek ak ay mbokkam ak ay maamam suñu borom yonente bi defal ko xéwal ak jàmm ak yaayam ak papaam ak ñëppam mu ci ñaan suñu borom musal nu ci balaa yi xam ne mooy xew ci bisub àllarbaay Kareem ak balaa yi xam suñu borom da ko ciy wàccee suñu borom mooy xam ne maam mooy yaa daa fexal baliyaat suñu borom moom mooy fekk balaa yëpp suñu borom moo koy fekk mu teg ci it hasbunallahu wa ni'mal wakiil ni'mal mawlaa wa ni'man nasiiru yàlla mooy suñu wéeruwaay te suñu borom ci la ñuy wéeru te amul benn wéeruwaay ku dul yàlla te suñu borom moom mooy dimbaleem mu ñaan suñu borom musal nu ci mbooleem balaa yi nga xam ne maam day wàcc ak jafe-jafe ak ay yi am ci at mi yëpp suñu borom musal nu ci ak tartar yi ak balaa yi yoo xam ne attan nañ ko ak yoo xam ne attanuñ ko yëpp yàlla nañ suñu borom maanaam musal mu ñaan suñu borom mi nga xam ne maanaam mooy borom tedd nga mooy dimbalee mooy borom aras gu tedd nga suñu borom mën ko anta tafal ma turid yàlla suñu borom moo fanxal di ma yuri moom lu ko soob lay def mooy suñu borom ñu ngi lay ñaan nga wattu suñu bakkan wattu suñuy alal wattu suñuy doom wattu maanaam suñuy ñooñ wattu nu ci àdduna ak balaa yi xam day xew mu wattu nu ci darajaay gaa yu baax yi nga xam ne maanaam ki maam ñoo fi jaaroon ci di abraar mooy gaa yu baax yëpp ak ci darajaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee yooyu daal dinañ ko wattu maanaam ci àllarbaay Kareem bis yooyu nag tere yi ñu ciy tere yëpp moo ko demee ni maanaam comme maanaam bisu maanaam xaasura bu dikkee moom julli yi ñu ciy julli ak ñaan yi ñu ciy def yooyu yëpp ay tere wattandiku la rek tere wattandiku la ñu ciy def ay tere yoo xam du loo xam ne maanaam suñu borom daf kaa farataal ne lii bu leen ko ci def wala suñu borom daa dogu ni lii ko ci def di nga am nanga ay tere wattandiku la moo boo xoolee ñu xoolee bis bu rafet ci sëy wala bis bu rafet ci daloo yére wala bis bu rafet ci sanc kër yu demee noonu yii yëpp maanaam ay tere wattandiku la rek tere wattandiku la ndax bis booy wattandiku doo ci fas ay sëy rek am ñoo xam seen aada maam ci ki maam dañ ci fas ab sëy kon yooyu tere wattandiku la waaye nag yooyu maanaam moo gën mooy bis yooyu daal di ci wattandiku yooyu def daal moo gën comme ni fu saxbaan bu dikkee am na ay ñaan duñ ciy ñaan am na moom it duñ ciy def waaye yooyu it borom xam-xam yi ñoom comme ni ko nit ñi defee xam ne dajaloo ci jàkka wala dajaloo ci am penc di fa defee loolu moom borom xam maam sib nañ ko dañuy bëgg daal kenn ku ne boo nekkee sa kër nga def ko yaa say njaboot loolu maanaam ci la ki maam moom la ci borom xam maanaam gën a taamu kon ñu ñaan suñu borom maanaam musal ñu ci balaa yëpp musal ñu fitna yi xew ci àdduna bi yëpp te balaa yi wax nañ ni waxal naa ko sëñ mag bi muy nekk njaareem balaa yi daf daan wàcc di wàcc keroog suñu borom digalu mu saxal njàngum alxuraan te ak nekkam ba mu fi jógee ba fi may waxee yow Touba chaque jour dina fa jàng juróomi kaamil yoo xam ne du raté ba mu fi jógee ba mu fi nekkee ba mu fi jógee ba tey may waxee te ba mu fi jógee léegi mën na téeméeraat ci ren te ak nekkoom ba tey jëre te du arrêté mukk njaareem it am ñu fa jàng su juróomi kaamil loolu mooy wattu balaa yi ci àdduna mooy tax du wàcc ndax suñu borom moom meram li koy faj bokk na ci gone daje di jàng alxuraan wala imaam yi ne di jàkk ji di jàng ndax alxuraan maanaam mooy lépp kon loolu bu ko defee maam nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax boo xoolee safar gii rek daanaka murid li ñuy jàng ci alxuraan kenn mënu koo xayma
ndax baas ni jumaa ji donc di fa jàng alxuraan dajale fa ay quelques daara ñu fay jàng alxuraan wax nañ ni ñetti junni kaamil lañ fa jàng ak juróomi téeméeri kaamil ak fanweeri kaamil ak ñett maanaam jàng nañ ko wax kon ñu ñaan yàlla suñu borom musul na ci balaa yi musul na ci xew-xew yi xew ci adduna bi yëpp rek. alxuraan mooy téere bi nga xam ne laa rayba fiihi hudan alxuraan daraam amul sikki sàkk maam léppam am njub lay jàngale. yaa ngi dégg li ku li ma yettaxi naaram bi taaxaati alxuraan mooy li nga xam ne maanaam moo leeral mbooleem ñu way topp yàlla yëpp ñu doon topp yàlla alxuraan maanaam moo leen leeral maanaam yoon wi ñu war a jaar te alxuraan maanaam mooy wanal yoonu jud wi te yaa ngi dégg te alxuraan bi fi dikkee maanaam suñu duwaa ni alxuraan képp ku ko bañ wan ko ginnaaw sip alxuraan faaw di nga daj ak texee di alxuraan moom ko wan ginnaaw faaw maam di nga texee di huwa sifaaw li ahli daayi kullihim yun ji sawel xaqali min xayin wal afaati alxuraan jàngoro yaram yi alxuraan moo koy saafara jàngoro xol yi muy feebar xol yi ne ci xol yi muy rëy ak ngistal ak naw sa bopp ak mboolem xeet yi fi nekk feebar yi xol yëpp maanaam alxuraan bi mu dikkee maanaam moo ko saafara lépp maanaam moo ko saafara ñi xam ne danoo bewoon ak tilim yi ne ci nit ki ba tax nit ki maam du ma nekk suñu borom yooyu yëpp maanaam alxuraan bi mu dikkee maanaam alxuraan maanaam moo ko saafara kon alxuraan mooy alxuraan maanaam mooy li nga xam ni maanaam moo gën ci àdduna ak li ci biir suñ doone amay yaram wasilata lillahi mun sarifan xanhu jógkoo ci alxuraan kon nee na buum goo mën a jàpp ci àdduna maanaam dina dagg alxuraan rek mooy mi nga xam ne maanaam ko ci jàpp buum gi jàpp maanaam du dagg fa huwa sabilu lisi maa fihi min xiwaj bi kul may yasilu ilal mutil raqiyat alxuraan mooy yoon wi nga xam ni amul yenn yoon wu dëng aw yoon la wax ne yoon wu coow maanaam jëm suñu borom la te alxuraan yëpp amrun wa nahyun wa raxdun wa wahidun mahan xat subita fiihi irsaadu lil xayraati alxuraan ba alxuraan jeex digle dong la maanaam ak tere ak tëkkoo jullit ñi bu ngeen defee nangam ëllëg yomal xi am suñu borom dana leen dugal àjjana yéefari bu ngeen ma jaamu topp leen ma boo liggéey danaa leen dugal sawar di maanaam tëkku yéefari ci mbugalam ak dig leen sawar ëllëg di xupp jullit ñi di leen dig maanaam bu ngeen toppee na ngeen topp ndigal rek su ngeen faatoo ma tàbbal leen àjjana alxuraan ba alxuraan jeex loolu lay def kon alxuraan maanaam moo yoon wa ma yudim xasda wajhillaahi xidmatuhu fa innahu sawfa yaxsal bil xatiyaati kon alxuraan mooy yoon wi dëggantaan képp ku jàpp ci alxuraan di nga àgg képp ku jàpp ci alxuraan maanaam doo àgg kon loolu nan ko bàyyi xel xam ne maanaam bis bi mooy àllal baykat te àll de balaa li koy mën a fekk ci àdduna wala tukkute àdduna maanaam bokk na ci alxuraan ndax luy fay karam suñu borom yonente bi li mu waxoon mooy bokk na ci xale yoo xam ne maam dañuy jàng alxuraan wala imaam yi nekk ci daara yi maam di nodd kon loolu nañ ci bàyyi xel ba xam ne bis bi maanaam mbooleem balaa yi wàcc ci àdduna bi yëpp maanaam ci bis bi maanaam ci la wàcc te alxuraan lu rëy la alxuraan suñu duwaa wax na ni sa doom saa boo ko jàppee ci ab loxoom bu yóbbu ko daara dem ñu teg ci ab bindal ko baasin miim suñu borom bari atum mi na naar suñu borom dana ko seral xale boobu ci sawara seral ci waajuram wu jigéen seral ci waajuram wu maanaam wu góor seral ko ci moom sawara ak sëriñ bi koy jàngal kon loolu du alxuraan maanaam nekkul du caaxaan loolu nit mën na caaxaan waaye loolu nit ba ci am day fekk maanaam mu ànd ceeg maanaam pas-pas bu rafet ndax alxuraan boo ko jàngaloo sa doom da ngay am yéene mu jàng alxuraan yéene mu man alxuraan loolu mooy tax suñu borom maanaam mën la cee fay suñu tubaab fa xaad xaqa yuhde ilay karamatan bi tax li mi xarfuwaay at fu dirham la wax suñu daal dina kiy jàngal alxuraan waxu sa ak fay den teraangale ci moom rek bu nee baa ñu jox ko junniy dërëm bu nee si ñu jox ko junni bu nee mi ñu jox ko junniy dërëm nit ñi ni jàngale weer wi yëpp 1000 francs ngay fay te xaaj bi sax duñ fay kon nit ñi alxuraan maanaam dayob alxuraan dëggantaan maanaam nit ñi xamuñu ko Sëñ Tuubaa nag moom dafa xamoon alxuraan yonent bi it moom dafa xamoon day alxuraan moo tax mu ne woon xayrukum man ta'allama al-Qur'aana wa 'allamahu yi gën ci nit ñi mooy jàng alxuraan ba pare maanaam kon alxuraan maanaam àdduna li ci biir maanaam moo ko gën te lépp loo mën a sàkku lu dul alxuraan maanaam la nga sàkk àdduna doo nga lay yem ndax alxuraan moom mooy wéttala àdduna maanaam mooy wéttala maanaam àllaaxiram te képp ku ci sax di ko jàngit di nga gis njariñal maam njariñal àdduna di nga gis njariñal àllaaxiram ndax alxuraan moom ki gën a jige yàlla suñu borom maanaam mooy kiy jàng alxuraan wa man araada xurban min mawlaahu fal yaqra il xuraan laa tansaahu suñ duwaa dane képp ku bëgg a jige yàlla da ngay jàng alxuraan te bañ koo fàtte da ngay saxal jàng alxuraan te bañ koo fàtte wa may yulaa simhu yatlu dëhra axrufuhu mahat tadabburin yashar bil masiyaat suñ duwaa ne képp ku saxal alxuraan mooy arafi suñu borom yii di ko jàng ànd ak di ko setantal
ndax waratil Qur'aana tartiilan alxuraan yàlla ne boo ko jàng nañ koy settantal maanaam loo ci mën a xam nga di ko settantal nee na loolu ku koy def de suñu borom dana ko jox ay ndolleen di ko may ay xéewal yu ay ndolleen yu bëree bëri xultu wa may yurid rida rahmaani falis bi tadabbural Qur'aani suñu tubaab ne képp ku bëgg ngërëmal yàlla suñu borom maanaam da ngay saxal di jàng alxuraan maanaam di settantal maanaam alxuraan bu ko defee maanaam ci weer wii ñu nekk it maanaam muy suba nga xam ne maanaam mooy weeru maanaam gàmmu mooy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi maanaam yonent bi maanaam mboolem lu suñu borom sàkk ci àdduna maanaam yonent bi maanaam moo ci gën yonent bi moo gën lu suñu borom sàkk lépp lu yàlla sàkk àdduna ak àllaaxira maanaam jëmmi yonent bi rek maanaam moo tax mu sàkk ko moo tax suñu duwaa buy ñaan xasidaam yi mbind yëpp maanaam ci alxuraan la ko jëlee booy xool sindi ni maanaam lu nekk ñaan na ko fi inni saaltuka xalban xaashi'an mutawaadihan wa hilman kasiran naf yàlla maa ngi lay ñaan nag ma may ab xol boo xam ne day ragal suñu borom xol boo xam ne day toroxlu suñu borom nag ma may xam-xam boo xam ne xam-xam bu am njëriñ wasluk bi naa bi rusdin wak finance lalan war lanal jinna wa seytaan yàlla nag mu suub ci yoonu siraatal mustaqim yoonu njub yàlla nag ma fegal ci saytaane ak ay rëcc-rëccam nag ma dàqal saytaane dàqal moom mboolem jinne yi wataw batat xubilat ma mikk na te rufixat ma saw jëden salxat bi diin yàlla wax suñu borom nag ma may ak tuub may nu maanaam kóolute may nu maanaam ay soxna yoo xam ne soxna yu baax la yoo xam ne dañuy dimbali ci am baax ak ragal yàlla saw jëden saalixatan tuhiinu ala tuxaa bir yaa muhiinu wastaxlala kulla baabin kunta faatihu li saalixina mina xayraati yàlla bépp buntu boo xam ne da nga ko mës a tijjil nit ku baax maanaam man suñu maa ngi lay ñaan maanaam na ma ko tijjil kon nag ma ko tijjil yonente bi nag mooy yonente boo xam ne maanaam mboolem yonente bi jaaram yëpp maanaam moo leen gën ndax suñu daa ni mu mel ci yonente bi kenn melul ndax sakartu min xamrin mahabbati nabi fala asalu fi sana bi mot ni maanaam nit ki ni muy jëlee sàngara naan ko ba mandi ba du xam fu mu nekk suñu daa ne man noonu laa mel ci bëgg yonente bi mooy boo doon sàngara ma ne damaa mandi maanaam ci bëgg yonente bi damaa mandi ci bëgg yonente bi te duma dañ nee na di tagg yonente bi fu ma toll maanaam di ko tagg te yonente bi mawlidu muassamun mubarakun muhtaramun taxsimu yan xatimun ala sawi taxaddumin yonente bi moom ak juddu ko xam dañ koy màggal juddu gu barkeel la te dañ koy warmaal te suñu daa wax na ci ay ngéneel yu bari wax na ni rafaxtu ilal muxtaar lillahi muddatan midaadi wa aqlaami waliya naraahu misaana suñu Tuubaa nee na maa ngi tagg yonente bi diir bi may ne ci àdduna yëpp mooy samay xalimi ak samay daal lépp maam dañ maam di tagg yonente bi ahbabtu mawlida nabi min asasin wan xaadali fawxal muna fi xam sasin xale ma ni mimma yasaullahu fa farax iblisu ma wallahu suñ daani suñ borom maanaam bëgg naa maanaam juddu yonente bi alayhi salaatu salaam te bëgg nga bëgg juddu yonente bi ci atum asasin ci la ma suñu borom wommatale maanaam mboolem xéetal yi ma doon wut ci atun xam sasin mu ne suñu borom xamal na ma ci xam-xamam lu ko soob te suñu borom mi xamal ci xam-xamam lu ko soob mooy xalamanillahu alim mimma yasa min xulum suñu borom moo ma dàqal seeraam ma daal di may soob wax na ni minel ilahi bir rasuli atlabu maasal madan xaniya lay sa yaslubu muy wax ni moom tagg yonente bi rek maanaam ci lay sax te lu tagg yonente bi suñu doon ne maanaam loolu maanaam dañ naa ci maanaam ba set wicc sifaaw jismi wa sifaaw xalbi muhammad sallallahu alayhi rabbi suñu doon nee na sama yaram bu tawatee maanaam yonente bi maanaam moo koy saafaram sama xol bu fekkee dafa tawat maanaam bëgg yonente bi maanaam moo koy saafaram yonente boobu nag fu mu toll mu koy ñaanal suñu boom defal ko ay xéewal ak ngëneel te gàmmo moo tax nit ñi di màggal juddu yonente bi la ñuy màggal fa ma yoxasib mawlida xayra baraya ahmada fakka sahidin sahida badaram bi xëyri waxami maanaam màggal guddi yonente bi suñ Tuubaa nee na maanaam moo gën maanaam ku ko def mel nga ni maanaam teewe nga maanaam mboolem xare yëpp xare bu yonente bi mas a xare nee na teewe nga ko xare badar ak yëpp te xare moos nit ki bu faatoo ci xare sax àjjanaam day leer ba kenn du ko sang kenn du ko sang kenn du ko def dara xare noo ci faatoo noonu la lay suulaale ndax directement àjjana nga jëm te guddi yonente bi suñ ko àndee ku ko màggal mel nga ni ku teewe xare badar mbooleem ku teewe xare yëpp fa kul man anfaqa fii mawlidi musarrafi maa leen bi xeeri saref wala bi xadri dirhami fa yi noo ka man xadar yow ma xunayn wa sabar yow ma badri wa nasar xeeri wara mu fahimin yonente bi suñ ko àndee ne képp koo xam ne da ngaa joxe ci guddi yonente bi lu toll ni benn dërëm nga ci joxe dund la ci alal te loo xam ne maanaam yàq
donte benn dërëm la nee na mel nga ne ku teewe xare maanaam xare feneen ak maanaam xare Badar ak mboolem yeneen xare yëpp moo tax ma ni fa ma yu'azzim mawlida nabiyina babil huda falaa yuhaasabu huda inda hisab mu xëy képp ku màggal guddi yonente bi yonente boobu mooy yonente bi nga xam ne maanaam mooy buntu njub képp ku bëgg a jaar ci yàlla ci yonente bi lay jaar du àgg nee na doo daje xisaab ëllëg yomal xiyaam ko day màggal guddi yonente bi nee na boo ëllëg yomal xiyaam maanaam kenn du la xisaab jàmm rek ngay dajal kon war suñu doon ni ko labista siyaadal majidi wal fadli wal xula wa fiike mina aqlaahin maa ahjasal kulaam yonente bi maanaam tedd nga bu doon ab yére nga ni yàlla yonente bi la ko solal tedd nga bu doon ngëneel nga ni yonente bi la suñu borom jox ngëneel yëpp bu doon kawe nga xam ne kawe googu yonente bi la ko jox yonente bi ay jikkoom moo gën ci mboolem jikko yëpp yaa ngi dégg yonente bi it maa ahjasal kulaam mooy yonente bi suñu borom jox na ko ay mujjisaat yoo xam ne maanaam lottal na mboolem xeet yëpp ndax mujjisa boo xoolee ab yonente li ñu koy géey maa mooy mujjisa yonente bu ñëw suñu borom daa jox mujjisa yonente yàlla saali nit ñëpp dañoo amoon ay gileem amul gileem yàlla dina ko del ba ci janj ba rek ci àll ba nga dóor sa loxo rek gileem ñëw gileem googu suñu borom nett na ko ci alxuraan ci soo jàng laa mim saat gileem ak saalihoo naax mam naagaam googu aw xeetam nan def baray gileem nga suñu borom mbugal na wàcc ci ñoom yonente yàlla Moussa suñu borom aw yat la ko jox mu nekkan karaamaam ak ay loxo yoo xam ne da koy génne ci poche yi rek muy leer bay fukk leer jant bi yonente Iisaa moom it suñu borom ay mujjisaat la ko joxe ndax moom suñu borom mujjisa yi ñu jaar la ci moom mooy amul bàyyi atit toog rek daal di judd ci saasa yonente bi nag suñu borom mujjisa yi mu ko joxoon bokk na ci yonente bi mujjisa mooy loo xam ne ab yonent day taxaw nit ñi ko boo defee nanga ma gëm la yonente yéefar xëy na ni ko soo xaree weer wi maanaam ñu daal lay gëm la yàlla digal ko mu xare yonente bi xare weer wi ñaari gaal wenn aw fi yéefari gëm ko nit jàpp na am mbëttam ci àll ba dikk ni ko mbëtt mi de su waxee soo ko dekkalee mu gëm la yonente bi wax mbëtt mi dekk mbëtt mi daal dekki nit jàpp na ak kéwélam ci àll ba andi ko ni ko kéwél gii de su waxee ma gëm la yonente bi ni kéwél man maay kan mu ne ko yaay Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yow mi nga xam ne yaay yonente bi yàlla bi nga xam ne yàlla la war a topp ñu daal di koy gëm nga xam ne yonente bi kon ay mujjisaat maanaam mujjisaat yu bari la woon yonente bi daan na yor benn potam ndox rek ànd lu mat ay junniy nit ñu mar ba bëgg naan teg ndox kaasu ndox boobu suñu borom da koy barkeel ba ñoom ñëpp nañ ci naan te du jeex benn kaas soo bu ko yoran ñoom ñëpp mën nañ ci naan te du jeex ngir barke bi nga xam ne maam yonente bi sallallahu alayhi wasallam maam suñu borom da koo barkeelal moom bari na ay mujjisaat ak ëkk goo xam ne da ci daan toog ni di xutba ak garab boo xam daa dem ba dee mu ci xutba di ci toog ni rek ci wetu jàkkaam ak daa dem ba dekki maanaam nekk ak garab nga xam ne kon maa ab yoon li ñu koy gëmee maanaam mooy mujjisaat ci lañ koy gëmee yonente boobu nag suñu daaw moo ne Muhammadu junnati ani hisaani xadan wa jannati fil jinaani waasihillahi suñu daaw ne yonente bi rek moo dox sama diggante ak yàlla sama diggante ak amul kenn ku fi dox ku dul yonente bi yonente bi bu ëllëgee mooy nekk sama diggante ak xisaab suñu borom di ma réglé mooy nekk sama yaa ngi dégg mooy nekk sama xisaab mooy dox sama diggante ak mboolem pakk yëpp maanaam yonente maam mooy dox sama diggante ak loolu yonente bi kon maanaam mooy yonente bi gën ci yonente bi te ab bisam ni ci lan nekk moo suñu daani ko huwa sayyidun huwa saafihun wa musaffahun huwa lazi tafdilu wa lam yufhami yonente bi mooy suñu sang mooy aji ram moo ji te mooy aji ramm ji yonente bi moom la suñu borom digal boo liggéey man xëy ba nit ñi taxaw bis peñ nit ñëpp di tiit di jàpp nga xam ne yow ma yafiru mar min axiihi wa ummihi wa abiihi wa sahibati li kulli imri'in min yawma sahni yuxni maanaam nit sax sa waajur bi nga gën a bëgg boo gisee yomal xëy am da nga koy daw sa xarit bi nga gën a bëgg boo gisee yomal xëy am da ngay daw bu boobaa ba nga xam ne suñu borom day wàcc jant bi ba mu tiim nit ñi nga xam ne nit ñi dañuy wax suñu borom sax dugal nu sawara moo gën bëggal metti min nekk bu boobaa ram moom la suñu borom di wax yonent yëpp dañuy tiit yonent yàlla Nuux la suñu borom di njëkk a wax bu ko suñu borom laajee junni at na tiit du ñu mee tontu yonent bu nu laaj ngeen di aw lay ba yonent bi jóg wax suñu borom mu àtt jaam ci la suñu borom di àtt jaam moo tax mu ni as-saafi wa musafawoon yonent bi moom mooy aji ram moo ji te boo liggéeyee moom mooy joxe ndigal maanaam ñuy ram maanaam xeet wi maxat mahabatiyal muxtaar sayidina xubbul maxaaniye wal ahli wal olada suñ doit wax ne di bëgg yonente boobu moo dox sama diggante ak may bëgg ay kër yu rafet moo dox sama diggante ak bëgg ay doom moo tax dox sama diggante bëgg ay alal te bëgg yonente bi rek suñu daa coono yam daj tukki añ juróom-ñetti at yi añ ci géej gi yëpp yu manqué yëpp maanaam bëgg yonente bi ak bëgg yàlla suñu boobu rek maanaam moo ko teg ndax boobu xut bu samaan la suñu borom may na ko li mu koy waaye bëgg liggéey yonente bi ak bëgg ràmm nit ñëpp boo liggéey mal xiyaam loolu léegi moo tax mu dem ci géej gi bi mu ñëw ijaxru juuxi ilaa xawmi sa'adatana la wax yàlla na nga def sama ñibbisi su ma demee ci géej gi bay ñëw sama ñibbisi képp ku wax ashhadu an laa ilaaha illallaah na nekk ak texem boo liggéey mu dugg àjjana kon yoneen suñu Tuubaa moom li ko suñu borom may maanaam muyu ko kenn moo tax it lim am ci àdduna man amu ko kenn yonente boobu ak mar waraa la ko xalxan xulxan sahara
wa mislu xat lam yara wala yara fii siyamin yonent bi moo gën a mat ci mbindeef yàlla suñu borom moo gën a mat ci lan moo gën a mat jikko way nekk la laa xulun xasim la ko suñu borom wax yonent bi li muy rëy rek suñu borom taggu ko ci ay baay taggu ko ci ay maam taggu ko ci lenn jikko la ko tagg yaa gën a ki rafet jikko ci àdduna bi xalxan wa xulxan la ko yaa gën a rafet jikko ci àdduna bi wa mislu xat lam yara ku mel ci yonent bi amut wala yara fi siyamin ku mel ni yonent bi du am ci njëkkoon du am ci ñu mujjoon Muhammad musallahu lam yaati fi ma madaawa abadan la yaati ku mel ni yonent bi mësta ñëw ba dina sosoo ba tey te des ci àdduna bi ku mel ni yonent bi maanaam dootu ñëw kon yonent bi moom maanaam sallallahu alayhi wa sallam maanaam lépp suñu borom maanaam lépp lu suñu borom sàkk moo tax suñu daal li maam lépp maanaam ci bëgg yonent bi la ko wax na ne Muhammadu siinatu dunya wala satuha sallallahu alayhi lasil bahrayni xad maraha yonent bi mooy nekk taaru àdduna bu doon àdduna ab taara ngaan yonent bi maanaam mooy taaram mooy bànneex bi yonent boobu nag lay ñaan suñu borom defal ko maanaam xéewal defal ko maanaam jàmm te guddi gi gàmmo maanaam soo mooy bis bu njëkk ci gàmmo te maanaam mooy nekk maanaam guddi yonent bi fukki fan ak ñaar ci la yonent bi maanaam gane woon jamono bu ko defee ñu di ko màggal te ngeen yi nekk ci màggal guddi yonent bi kenn xamul maanaam li ci nekk ndax nit ñi fi jaaroon ñëpp yonent bi rek maanaam moom lañ doon topp mooy koo xam ne ku jaarul ci moom dàgg yàlla suñu borom kon loolu nañ ci bàyyi xel baax baax xam ne daal balaa bi wàcc àdduna bi maanaam ñaan rek maanaam moo ci mën a musal maanaam doomu aadama yi ay tawat li koy mën a saafara maanaam mooy ay sarax moo ko mën a maanaam saafara kon bu ko defee ñu ñaan mboolem balaa yi am yëpp yàlla suñu borom maanaam musal na ci yonent bi it suñu borom gën nu koo fayal gën ko defal maanaam salaatu ak salaamu gën koo defal xéwal maanaam ak jàmm